waaw jërëjëf mbokk mi laaj bu am solo maa day xonuma tiit ci laaj yi bari gi bari ak it tàmbali gi nga tàmbul démb ba tey aggul ndax yitte yi ndax maa ngi bëgg a taxawaat nii tuuti amaat yitte ju ma dab waaye laaj bi jara la yaatal la yaakaar naa donc bu ma xamul bu fekkee juuma mutuelle santé joxuma lan comme ni ko waxee carnet santé yoo xam ne carnet da nga koy jël di ca cotiser dara par weer wala par at ngir boo tawatee mbaa nga tawatle ña nga dugal ca carnet bu ñu tawatee am lu la ci état gàddul loolu lu mat a jàngat la chaque ne dafa xaraam ndax yaa ngi musaaxama mooy yaa ngi cotiser loo xam ne yow bëggoo ko jëfandikoo ndax ki ñeenu yàlla tawat tey wóorul da nga ko jëfandikoo ndax mën ngaa xeexi faat te doo tawat te baa la nga nu cotiser ndax dañ la koy jox duñ la ko jox kon loolu riba la dafa xaraam xeetu kaat la yooyu nag bu fekkee ci réew yi nga xamee ne ña koy def dañ ci am duñ co du doon seen coobare comme tey suñ réew yi Sénégal li ñuy wax assurance yi nga xam moo la oto yi di dagg lu xaraam la ndax looy cotiser la te ñaanoo ko yàlla jariñoo ndax ñaanoo yàlla mbëkke maa ñu lay mbëkk te boo yàqalul kenn yàqal la day mel ne la ngay cotiser ci assurance day dem ci neen kon loolu dafa xaraam waaye nag doo ci am bàkkaar ci tënk ndax boo ko difut ëppee nañ la noonu doole boo ko difut sa oto du daw kon dafa xaraam waaye lor moo la ci tënk ba def nga doon bàkkaar noonu yi la demee nag bu doon assurance comme kii yi nga xam ci wàllu wér-gu-yaram lay jëm bu dee ci réew yi tugal yi am na ci yoo xam ne sa weer li ngay fayu day am lu ñu lay dagg mu lay cotiser mu jëm ci kees yooyu boo tawatee état mën la jël en charge faj la ngir la nga doon cotiser kooku moo ko ancien oto yi ñuy am dagganul mooy itam ndax la ngay cotiser ñaanoo ko yàlla jariñoo ndax ñaanoo yàlla tawat te wóor la wax na ko jariñoom déet ndax mën ngaa faatu koy faatu doo tawat waaye nag amoo ca pexe ndax dañ la saanoot kon bu dee suñu réew yi nga xam ne àggagun foofu moom ci sa coobar lay doon loolu ñàkk ko def mooy di gën ci jullit ndax dafa xaraam mënoo di cotiser loo xam ne yow mi ko cotiser ñaanoo ko yàlla jariñoo wala taala alam bi sawaab